asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Layoune SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar bu yes peq ñeel li nga xamante ni mooy affaire Sweet Beauté ñu xam le ni kii di doyen des juges moom daal dafa convoqué lu yéen ni nit ginnaaw bi mu convoqué ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko loolu nag daal di jëf ginnaaw bi enregistrement audio yi nga xamante ni dafa dox ci diggante Adji Sarr ak Mamour Diallo jibee audio yooyee ay audio yu authentique la maanaam audio yu dëgg la du dara lu ñu monté looloo waral kii di doyen des juges daal di waajal yeneen di convocation ñeel ki nga xamante ni moo doon liggéeyandool ak Adji Sarr di collègue de travail am foofu ca Sweet Beauté nga xamante ne ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon doon maase ba nga xamante ni sax bis bi nga xamante ne la Adji Sarr ne Ousmane Sonko daf ko violé bis boobu noonu moom mais ma nga fa woon moom collègue Adji Sarr boobee nag jàpp nañ na xam na lu bëree bëri ci dossier bi gannaaw lu bëri fa la ko fekk te Adji Sarr daan na ko wax lu bëree bëri ci mbir yi muy doxal ba noppi laata mbir mi di éclaté Adji Sarr jot na koo proposé xaalis daal di koy xamal yooyu xibaar yépp tax nag kii di doyen des juges jàpp ni xëy na war na woolu kookii di collègue Adji Sarr bi ñetteelu nit bi ñu jàpp ni war nañ ko convoqué lu moo di Sidi Mouhamed Mbaye nag moom moo nekkoon ki nga xamante ne moo jël si Adji Sarr bis bi nga xamante ne la ñu ne viol bi ca la amee daal di koy yóbbu hôpital loolu tax kat ñu ne kooku daal détenu na ay information yu crucial yoo xamante ni war na rendre compte ci mbir mi gën a leeral ñu gën a xam fan la dëgg gi féete kon mu mel ni rek mbir mi dina gën a leer fii ki fan ñu gën cee xam dara gannaaw bu ñu convoqué Ousmane Sonko danañ convoqué kon ki di Sidi Mouhamed Mbaye ak collègue Adji Sarr boobu ngir gën a leeral mbir mi la